wallaay waaw te nun nag roy daf nu yomb ñun roy daf nu yomb xamuñu nooy kan wallaay ka ca roy arab ba dootoo mën a dëkk ak moom mukk ma nga lay xutba bismillah rahmaani rahim dangam nangam dangam nangam jeex na léegi kay dootul wala arab piir la waaw bu dee ka jàngi tubaab ba ñëwit kenn du mën a dëkk ak moom mesdames et messieurs moo tax kenn du leen roy amuñu ci kersa dara seen mantiq moo amul kersa waaw te ñun nag ci kersa lañ ñu bind nit ku ñuul yàllaa ko def muy doomu kersa bu génnee kersa rek yàqu waaw ndax it tubaab bi du ko boole ci boppam naar bi du ko boole ci boppam mënu ci dara nit ku ñuul rek la wata bu yoboo rek jàpp kersaam te xam na muy def moo gën de waaye du tee nag nga maandu Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu lu tubaab indi te mu am njëriñ wax na ko lu tubaab indi te amul njëriñ wax na ko loolu mandoo tax waaw loolu mandoo tax lu tubaab indi te mu am njëriñ wax na ko jàng xam-xam bi pour dëppale ko sa jikko ayul keroog bi ko tubaab yi ne dañuy def école ci réew mi loo ci xam mu ne bu ngeen ma laajee Babacar mii day ma jox leen ñu ne ko lu tax mu ni jiitu naa leen ci moom ba noppi mu jàngati mu jëriñ ko du ko yàq waaye ku sa bay jiituwul ci yow ñu jox la tubaab boo ñibbisee yàqu ba faw loolu am de ku sa bay jiituwul ci yow ñu jox la tubaab mu jàngal la li mu bonle ba sotti bàyyi li nga ñibbisi nga yàqu ba faw moo tax bàyyi di jiitu baax na de